asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu mbokki Sénégal yëpp di leen ñaanal jàmm di wax ne lii nga xam ne moo ñu fi dajale tey bokk ci njariñu réew mi ndax loolu rek moo ñu mas a yëkkati ndax kenn ku ne xam nga ne sëriñ daara yi dañoo bay waru rëy Abdou Khadim Sarr man maa ngi tudd Abdou Khadim Sarr bokk ci Mudab sax nag la maître coranique moo ko fi jiitu sëñ daara yu baree bari bokk na ci nga xam ne dox nañ ci lu baree bari di sensibiliser nit ñi dañ daan luye oto sax di dugg ci kër yi pour di sensibiliser nit ñi ci projet Pastef bi yàlla dogalee ñu dem ba jot ci réew mi itam taxut tamit ñu teggi suñ tànk ndax liñ bëgg rek mooy réew mi am changement waaye nag bu fekkente ne dañoo am kuréel goo xam ne dañ koo tudde Mudab doomu daara yépp bokk ci lépp lu ñu defoon nañ ko teg ci yoon te kenn ku ne xam nga ne su fekkonte ne élection yi jàll Touba wanewu ci taxawaay bu rëy bi mu ci am ak sëriñ daara yi taxawaay bu rëy bi ñu ci def su boobaa deuxième tour dana am te bu boobaa système bi fi nekkoon dañuy bootoo sotoo leen jële leen ci réew mi kon nag war nañoo fexe ba delloo sëriñ daara yi njukkal mooy lan mooy nga yëg leen waaye bu fekkente ne dañoo jël ay nit teg leen ca kaw muy Oustaz Tahirou Fall moomu ak Cheikh Ahmadou Bamba Diop bu ñu leen tegee ci kaw te lépp lu ñëw ñu yemale ko ci seen biir département bu Mbacké ñu teg leen ne kenn du leen faale bokkuñu ci dara loolu du ak yëg te loolu président Ousmane Sonko laa koy wax na fexe ba lii mu jël ci ay matuwaay ndax Touba nag am na lu muy pesé ci politique te kenn ku ne bëggoon ngaa am fu mel ne Touba politicien bu ne boo sañoon tey Touba niñ joxe bopp Pastef ñu joxe la ko bopp waaye nag ginnaaw yàlla dogal na ñoom ñu am fi lu kenn amut nañu fexe ba respecté Touba ak seen daara yi fi nekk lépp loo xam ne dañ koy séddale bu dee juróoma nañ jël ñett jox Touba wala ñu jël ñaaree jox Touba la ca def ñu séddale ko feneen ndax dañoo war a xam li ñuy pesé te dañoo war a xamit njariñ li nga xam ne am nañ ko ci projet bi beneen bi ci des itam mooy lii maa ngi koy wax président Diomaye na waxtaan ak ay député am waxtaan ak ay ministre am su ko defee ku leen bëgg a jot te man leen a jot di leen wax njariñu réew mi bu boobaa ñu ubbi seeni téléphone ndax la fi nekkoon bu njëkk kat su fekkee ku la woo nga lànk te yaa ngi ñaw ma àndoon wàccoon ci terrain bi daan xeex daan ànd di def ay réunion di dem fu ne su boobaa nag bu ëllëgee ñu far la ndombal tànk rek nga bëgg a jàmbu nit ñi ku la woo du la jot loolu ak gore di lay tekk te loolu itam day yàq am réew ndax sëriñ daara yi yaakaaruma ne danañ woo kenn di ko ñaan xaalis wala ñu koy ñaan leneen te man yaakaar naa ne ku ma gis yàgg ngaa gis sama image musuma balaame kenn ci mbirum xaalis joxuma xaalis wala nangam déedéet loolu du sama jikko en même temps itam ñu xam ne réew mi dañ koo bokk kon Touba nañ ko bàyyi xel nañ bàyyi département bu Mbacké nañ ko bàyyi xel te xam ne kat bis buñ ko ñàkkee rek réew mi jóge na ci seeni loxo loolu moom nañ ko sóoraale bu baax a baax kon su ko defee nañ gën a jox seen daara yi seen gëdd gën leen a respecté gën leen a jox cër bi nga xam ne moom leen yàlla jox ndax seen daara yi ginnaaw ñoom liñ bëgg wax dëgg yàlla yomb naa di jënti liñ bëgg mooy bu mbir ñëwee comme ni ko sëriñ kii waxe léegi sëñ Moussa Diakhaté mooy lépp lu ñëw loo xam ne mënee su ko séddoo nañ ko tegoo ay bant kon ñun am nañ delluwaay suñ ko tegooy bant nag comme dal ci yow ñu xam ne lii la yàlla dogal waaye billet màkk moom ku ko amut it wax dëgg yàlla wàcc na la ndax aju màkk moom du force ci ñëpp ñi nga xam ne amuñu ko wàcc na leen waaye nag mbir mu ne ginnaaw dañ ne jubbanti nañ fexe ba mbir mu ne nañ ko teg ci yoon su ko defee daal bu ñu ko defee rek bu soobee yàlla duñu am benn jafe-jafe kon daal nañ fexe ba yëg ñëpp daal jox ñëpp seen cër wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu